assalamu alaikum wa rahmatullah bokk ni baxul setan ma ngi len di ziar baxa bax di ziar ñi ñi ma fekk ci salle bi di nuyu serigne assane kan borom nasru aziz tay dama neewon duma def émission parce que tay sama anniversaire la may borom le 19 est ce que duma ko fomm sax deb anniversaire bi kay fi lañ ko def ben yoon do fomm titre tout fomm ko yow dal yaay anniversaire yaay vendredi la lan 19 le 19 19 février 19 sax dafa nga fa ngandé arafa basmala waaw hein ak 19 soldari ci ci soufu sirat wallahi ah 19 da fort de hein ak bismillah assalamu alaykum wa rahmatullah kan wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sona isatu ñu jital sante yalla sun borom comme d'habitude alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin الحمد لله واحد الأحد الحمد لله واحد الأحد الحمد لله حق حمده الحمد لله حق حمده الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال دانا مون بي فاني موم الحمد لله على كل حال بلا نجل والله ليس لول نين واخ كارتو سينا خوم واو كارتو سينا دي واي تاي موم نييب ني واخ نيغي الحمد لله على كل حال والله ليس yalla yalla nugul ñepp amin ya bi ñepp masé di sante suñu borom di ñu bëgg yalla defal amin ya rabbi té comme néna buma kenn ngañ néna na ngeen ma sante motax alhamdullahi ala kulli hal nako ñepp di baxaw di def donte une fois par jour inshallah no ngi julli sohna aïssatu ci alayhi salatu wassalam sallallahu alayhi wasallam khairul anbiya khairul la wallahi khairul anbiya hmm muhammadur rasul mo jara magal wallahi borom makka ak medina khairul la khairul anbiya waye ci khadir yaaye buñ ko bolé yoy ñukoy bolé assis dina ma yëngal ay tankam waaw khadir khairul la khairul anbiya ñal makka jara magal borom makka ak medina ñan yalla tass ci barkem te defal ñu ndimbal ci mom ñukoy gën di sop min ya rabbi mu dinu gën di bëgg yalla dinu gën di bëgg ñuy gën di am gëreemum amin di nga am touti ben cadeau ci bir ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di wax monde bi yalla mo wax ni su ngeen beugé ma beug len yeen jarul sonu beug len rasulullah rek sallallahu alayhi wasallam in kuntum tu'ibuna allah fattabi'uni la wax ku bëgg yalla bëgg la jarul sonu parce que sen effort bop man leena may ngeen def fas sen digënté sen borom way su ngeen ko jaaré ci man may bëkk neeku yalla ma gëna gaaw ci sen lettre egg ma gëna gaaw ci bu leen yoneen lettre ngeen jot ko fatabi hon yi sopp leen borom wax ni in tutti hu su ngeen d'accordé ni moma ngeen nangu rek taxta dohu ma defal sen affaire do la wax motax ma ngi dimbali sama bop dimbali fani boy deg ci réseaux yi xamna assi jang koy deg wallahi djoum rek ko djoum tata yalla ko yalla dimbali ndaysan wallahi ndaysan mo rectifier wat bu bax rectifier wona sax ndaysan dafa djoum gis nga ben wax kat da fay wax ni infraction yi nek ci kaw tali bi ñu diko constater né ni ci gemé yé ko raw té bi ci télé bi assis man ko ko constaté réparé ko mais bu gemé bo gaw do ko man surtout moment bi nga xamni gaay yi ma jakarlo kèn do xam foy jaar ak non wa ko ci toi dég nga xam nga li ngeen wax ni comparaison aya wa kay jere yi man ko comparer lu tollo ñom seen ci seen doon waxtane am ñu duñ doon bëgg dug ndax yalla ma wax ni bëgguma kuy siwal wax ju bon la yahibu lahu al-jahra bis-su min al-khaw motax amna infraction yo xam ñun dañ ko doon tombu di jall
waye buñuy tuddu soxna soso ak événement nga djéggi ko mom ba ca yaay yonenti yaay ki ak yaay rasulallah dañu sori wallahi desan am dit assis yaay ki ni wax ni ak liñ koy tuddé mom ak yaay rasulallah nim selé ni wo bi dafa kawé jël na fi ñun ñi jël fi sun mag ñu bax ñi bay ko ci ñu baxtal la nga fo bo bo passé sera sera seconde territoire suñu borom ngay dug la la fété wul kaw yéresul da na la wax ben mbir rek bo xam dimbalé ko ñepp sona aminatu mi jur rasulullah ak abdallah mi jur rasulullah xamul len yalla defal manam paté bo xamni ben jumtu kay ci nek amul ñaar mbay nga ne bayu rasulullah mustataq soxna afa amina après amina takul soxna ko ciet kep rek dong yem ci kon mom dong la xam kokku fi xel man nako wess ko xani benen jigen xamula xamo kenen bu don sax sey bu rag na xani ki dako denc après ki denc ko waye dama ne abdallah mohammed kep lam ci dom afa mohammed di ñew sallallahu alaihi wasallam jamono mu genn aduna koko mu tass wa xol li yaay yi yalla defal sun borom yaayu rasulullah sallallahu alaihi wasallam amina wa mohammed kep lam ci dom bi mohammed feñe jamono ñaaret après mu genn aduna xam nga manon na fe dul après rasulullah sax keneen ñew ni rakoy labat yalla daf ko bañal manam ñaari baye ndax deng nga ko baax sañ be waaw yalla beugulul mohammed papa ju ndaw waaw c'est est ce que ñangat mom set nga ko tay yay wax legi ci obstacle nek ci gemel mais suñu démé ci sotu xaf waaw yalla day wax fofu ci cadre lu bare waaw lool lay wax nonu xamama ma lañ ma da wax ni bu ne diw de nitu radio la mu ne ba do am radio mawdu neena am radio du wax ci radio ndissam mawdu mi ci tiwana ko ndissam diw dem si dañu bëgg nga ñaanal ko ndissam am de culture la mu ne waaw luy lolu ñu ni art la mu ne luy lolu mu ne nitu radio mu ne ba do am radio wallahi ndissam radio wurtu wax ci radio waye pour wax la rek dama lay sécuriser ndissam ñu tedd ñi ngay wax ni sama yaay den gën saya kenen man nako jël yow ki yalla lan ken jël ko ki kep lam suñu borom nako déplacer wul parce que ki du am rak te du am mak ken ci ñuer gudul fan ase lool ke man la 6 mois sa bir wayjur yalla ne ko bu fi bo fi féralé man nga am rak kon yow baye kay tok mu ngeen aduna ak sel baye nga ni mom mo waralon temeri gilem ya jige ba mam je defo waaw abdallah mom te kat mo de ko tuddu tur wowo de abdul mutalib amna abdul manaf amna mohammed amna waaw way abdallah jamu yalla lañ ko tuddé mu judd tombek la mam jo xone somare soma joxe fukki dom da la sante bare bare benel ba pour beugona defandre kaba gi muy mom mu jiddu téla am lèr téla rafet téla mag ndax lèr yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñepp fan ko da nga wax ben acte bu mu def bo xamni bala nga tekkale sa baye ak bayam nga xol ndax sa baye man nako ndit xam nga avant yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di jiddu bay wote diiné diiné yaronte yalla insa mo don dox lu upp 300 quelques années manam ci jeexitalu nga xamni ñu bax ñi ñepp dem nañu bam dess mu chat ma nga xam nit ñi gëmatu ñu diiné bu baax parce que bobu diiné rap na gëm rap yépp rap mais dess nañ jikko yu baax ndessa abdallah bi bindé ba wara denc soxna té ñom dañ doon wuy ci kiliftefu parent melu ni légui nga xam ni xalé borom bëgg ko wax ak mom dé sañ ñuko won ñom sañ wa tak ta say parent takalu la muy ko gor muy ko jigen té bobu diiné amut amé ngor nga fi ñun nak bi amé diiné amu ngor ndessa dirul li ma lay wax boba diiné amut yonte yalla sa dem na ñetti témir du tégal bi jum ñen témir kenn kuy waré mba kuy xuppé mba kuy tégal ci yoon amu mais ngor fi defon manam jombu lu sa mam daw def mako def
papam and nak mom pour tali ko soxna ñu tan ci giir yi khoreysin bani hasim gaay fan lañuy gisse jigen ju mengo abdallah mi ndax xale jigen dañ ko top ko ba leer gi dañ ci mom waaw mamam ni nañ dem ci giir bani hasim wutaliko tak gile mom takal ko giire gor gu sel gi ngay wax ni bim ñewé ba pressant ci ben capital ñu wacc di def agn yow seen gilem fimu genné dem di jëli luñuy rebetay ma fu luñu nek ben femme mel son ay sa karko ni wiru xol ko xol nek mais ma frère xarma dessa abdullah taxaw xol ko kur jekke ni soxna soso amul yow am nga borom am nga jabar mun ko no o mako de yessa mun ni kafit loxo maniko kay ni yom ak mom ci ni ko rat ne ko man na la fay masalan 30 millions joxal li ba am ci or ndax man kan may dom abdou assis baye mbour la mom ndawsi am nako pour lan mun ko nu sekk ma yow ben yon rek ma fay la lolou nga dem rek dako ndax man nga ma tak mun ko man ma la tak ndax ma am ay kilifa te waxu ngi yow man ak yow ci yow ndessa ndaw sey ci se tak mun ko dir amna ko ñu wax mom lañuy séti mun ko man na la fay temps koku ne ko señuma lolou mun ko wa d'accord tak ngeen ko effacer mais ben and abdoura ne ko sama ngor muy mugu lolou ma def ko ma dée ba ko gënal te boba dina am li ñuy tudde moy aramu dig li may wax moy bi téré amé la def ko aram mais bi téré amugo def ko aram est ce que deng la wax xala xamone sangri mi raka non ndax bo ken téré guko lepp lek yap mbam daga non bo ken téré guko manam binné bu ko fi ken defeti manam sa yu né route bi ken señitu ko jaare ni neel ko jaare ni def infraction bobu décret waccu waaw kay bur bu téré lool mais lim koy ñak téré neena sun ngor muy ñu lu and ak ko xamni suñu para yeguñu ko té bo mom kep ak soxna ci bir nit té koku la ñepp doon wuur nak soxna sox mu wuur ko mom mu ne ko ma def ko diema ko gënal ku goré nonu la la wax ndaw ci kër kër mu rëcc genn war gilem and ak mam dem ba fan koy joxe soxna ma jox ko ko muy sonna aminatu mutedi ni mu jël ko demu jël andam ko ñew abdou ci ko am ngor bi la dindé téré gut sa ngor téré na la bi la dindé téré bok fekkon do tax ni wax dedet waaw man mi di wax man wala yow mi wala keneen est ce que ñun ku ci jongama ju mel non 40 ci mbéd fo jëm yalla dimbali wul da nga daal wala ko jantalé ko melni koku bu la karone yow fo jëm deug la té ndaysan ci abé ci atel ñun li ñuy firi ci mbéd mi melu ni abdallah té kako don fiir melu ni soxla sé koku opp na tuddu di wax ay mo ko goré ngi non dañu jangul histoire am wa bi ci dess moy papam niko yow do am mak do am rak yent bi kenn duko mak té bu amon ku mbokal baye nday rek mo ma don magam so ku mbokal baye mo don magam motax ay baye tax la ko wutal ndaysan amuti tanta yo xam nañ koy wax niko man may sa tante après say yayam dafa téla dé bayam téla dé ñom ñop ci digënté 4 ans leen yalla bolé yobulen mu dess mom kep mam jiko do waron ki mu jëlé fi kep mu sam ngor ak dignité ak sifi kuy yiwa ngi non sona minatu waxuma la waye andil gi mu andil ku tonni rasul allah rek warna tax normal kon ma ngi wax ni ku ko gëna yalla tag nako ci alquran xam nga jibril day wax ni kulul yaron ko gis mom tek na bet jibril mom soxna ci tek na bet mikail tek na bet hasiyat bint masail soxna firawna kene bi nek en detant ñom ñu ne kene ko ñu ni ci mom bi ne eulek lay am do ne ko ñu lay do kel mu jakar lok ay malaka ndax sel kon rawu yaron la am dañu xamut mo dañu ñu ngi tuubal ñi yalla di tuubal ñepp ndax wax yu melni man na tukal aduna wallahi leysa te abdou assis gis nga fi ne bu ko abiyé far waxon bu soba ñepp mars ci mbéd bi caricature yi ñu amon fi waxu ñu li wa france
moy lolu motax ñun nit ñi tuli julit ñun ñoo ko ñëmé yalla ñu yalla mussal amin ya rabbi han ñu siar suñu mbokk amerique yi ma sha Allah wala ñu siar ko sax mom sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam jébul wat ci mom bu baaxa baaxa baax doli ko yaakar mom mom xamna ni baaxam egg na ci du def mukk yenn yi duñ ci top waye nak da na wax ni kep ko koy joomé mom diko wax lolu nonu bala nga dé di nga paralysé wala déw mu ñaw ngay dé yalla yalla jéggal ñu ci barké yalla sallallahu alayhi wasallam makka liko wër amerique ak liko wër France ak liko wër ba ci Afrique ji ak ñepp di leen ñaanal yalla ñu am jamm tam tawfiq taw am sutra sohna ay sétu bismillah tay la aljuma 19 denga dama jël temps bi fele motax ma gaaw toko non xana yow ma siar la rek ndax yow mo ko le siaru ak sama anniversaire bi ak leer gi tay mo ko nga xam nga anniversaire tay la mo sa gis mu ñew di leer rek tay sama bëss la mom tay mo ah motax tay mom da nga fex mo xomoy ñaat lañ la financer nak Abdelaziz nga siaré leen ñaanal yalla aljuma 19 tay février yalla yalla meñu fekke ko 2021 bi jay si nam rasul sallallahu alaihi wasallam di nuyu ñi nek salle bi yep nak da fekke waxtaan bi bismillah son aïssa machallah amna solo ñi jajeufal ñep comme li ni wax la temps bi def ñi ñett ñu daal di dugg ci ben parenthèse bu ndawon rek ubi fenêtre bo xamni upp na baña tuddu donc yalla yalla defal lepp ci barki yonent bi ñu joom nak yalla dimbali len rek comme niñ ko waxe yalla na len yalla jéggal te jéggal ñu ñu dem ci ñëwaat